inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tiis bi nga xamante ne moo dal fii nga xamante ne mooy ngaabu mbokki ngaabu yi tiis bi nga xamante ne dal na seen kaw muy Serigne Cheikh Mbacké Lo di xalifa Serigne Cheikh Lo ngaabu bàyyi koo fi tey jii si àjjuma gi ay 3 moom Serigne Cheikh Mbacké Lo loolu ñu naan faatu moom la def bis ni gi tey jii ndeysaan mu nekk tiis boo xamante ne metti na lool waaye tamit metti na si xol torop nekk tiis boo xam ne waa ngaabu gépp ñoo ngi koy jooytu waaye tamit Serigne borom moom lépp lu mu dogal rek daa gën kon nag yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla xarañ àjjana yi gën a kawe yàlla na ko borom Tuubaa teeru maamam ju baax ja teeru ko Cheikh Ibrahima Lo ngaabu waajuram wa tamit teeru ko bàkki borom Tuubaa mbokk yi mu nekk tiis boo xam ne tiis bu metti la lool si li nga xam ne mooy tundu ngaabu yi ndax Serigne Cheikh Mbacké Lo xalifa Serigne Cheikh Lo nekkoon nit koo xamante ne murit saadix waaye tamit nekkoon nit koo xam ne jullit xàqan macha allah nekkoon nit koo xamante ne ku daan toppatoo maanaam tundu ngaabu yëpp la waaye tamit tey dinañ xam ne dëkk bi manqué na lool jëmm ju baax jóge na fi muy Serigne Cheikh Mbacké Lo mbokk yi ndeysaan kenn xamul sax maanaam loo war a def wala loo war a wax ndax ak jaxasoo ndax sunu waajur woowu nga xam ne jóge na fi di Serigne Cheikh Mbacké Lo mu nekk tiis boo xam ne tiis bu metti la lool dal waa ngaabu nag waaye tamit ñoo ngi masawu ñi mboolem ñëpp tiis bi di ko jaale ñëpp nag ndax Serigne Cheikh Mbacké Lo ñëpp la waaye Serigne Cheikh Mbacké Lo côté bépp ñëpp la ameloon kóllëre si wàllum kilifa yi Mbacké yi moo xam taalibe yi buntu kër yëpp la ameloon kóllëre kon Serigne Cheikh Mbacké Lo ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom mu xañ ko àjjana yi gën a kawe waaye tamit maamam ju baax ja teeru ko mbokki internet yi mu mel ne sax suba incha allah si ginnaaw taakusaan si samedi gi lañ koy denc ndax tey si àjjuma gi la fi bàyyi ko suba si ginnaaw taakusaan lañ koy denc fee nga xamante ne mooy armeer yu njëkk yi ci barabu Cheikh Ibrahima Lo ngaabu bi kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye tamit naka noonu lañ koy jaalee ñi nga xamante ne ñooy ay doomam waaye ñi nga xamante ne ñooy njabootam di si jiital Serigne Khalil Lo di ko ñaanal yàlla suñu boom xolu muñ ba mën a uuf njaboot gi ba mottali yéene ba waajuram wu sell woow nga xamante ne moom la yéene woon si njaboot gépp noonu lañ koy ñaanalee ay rakkam ñëpp nag mbokk yi tiis bi metti na lool waaye yàlla suñu borom moom lu mu def rek daam lu gëm te tamit bakkan bu ñam dund dana ñam dee kullu nafsin saayixatil mawti kon nag moo nekk noonu mbokki antone di kon nag jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xanaa kenn du am ñaari añ ci di ñeeti mooy bis bii nag lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal te boo ko defee itam waxtu wa dellusiwaatee soo mënoon benn moom da nga mën téeméer loolu moom xam na ko moom